yàggal ko fi te wéral ko mu mel ni day mel ni bu fekkante ni lii du pas-pas du pësteef du ak dogu mënoon nañu wax daal ni kon ngànta am na waaye pësteef gi ak pas-pas gi ak dogi gi moo tax lépp ñu daal di koy ñu fexe ba jataay bi nañ ko daan amale at mu ne ñu amale ko noonee waaye ku ne xam na ni ay coono am na xat-xat am na waaye loolu lépp Pastef ak pas-pas rek moom lay wane Pastef mbooloo mi ak seen pas-pas ak seen bëgg Sëriñ Tuubaa ak bëgg koo liggéeyal te na leen ko suñu sang bu tedd ba jàngale woon Cheikh Saliou yàlla na suñu borom dolli ay leeram tax na ci barkeem bu tedd ba loolu rek moo tax waaye kon Serigne Mor Cissé moom lañ yëkkati kaddu gi jébbal ko ñu daal di door liggéey bi daa nekkoon kaddu ubbi rek jataay bi kon nag ñu ngi ñaan yàlla ñu tàmmale ko ci bismillahi rahmaani rahim mu jeex ci alhamdulillahi rabbil alamin dajeteeg tawfiq Serigne Touba. gannaaw bu loolu jàllee itam ñuy ñaanal sunu sang bi nga xam ne moo nu dëddu barki démb muy Serigne Cheikh yal na yàlla yokk ay leeram te sunu borom taas ñu ci barkeem xam ne liggéey bi nga xam ne way juróom bu baax wa bàyyee woon na ko mu jël ko tawu ko yanu ko ba yeggale ko fa kawe njort ba toog dallu jot mu dallu waaye bu fekkonte ne lu suñu borom di tàggoo la dana mel ne kon danañu ko fi bàyyil mu gunge ñu ba ci kanam waaye looloo soob suñu borom kon yal na yàlla yokk ay leeram ci suñu borom taas ñu ci barkeem liggéey bi nga xam ne mi ngi ko doon liggéeyal baayam ba ak maamam ya yal na ko yàlla nangu te ful ko te séddale ko ci mboolem taalibe yi ci barkeem alxuraanu karim gannaaw bu loolu jàllee itam ñu siyaare sunu sang bii di sëriñ Xalil Mbàkke di kenn ci njabootuk sëriñ Saalix bokk ci jàmbaar yi nga xamee ne sëriñ bee leen tànnal boppam di leen liggéeyloo ci alxuraan waaye di leen liggéeyloo ci ndaw ñi waaye di leen liggéeyloo ci xasida muy yan bu diis waaye yàlla dogal na li muy diis dafa mel ne lu woyof tooy yu ci moom ndax xol bi moo sell ba lépp lu mu ciy def rek maanaam bëgg ki da ko jiitu moo tax loolu nag la ko doon ba wëlbatiku doon ko kon sëriñ Xalil mbooloo mi ñu ngi lay nuyu bu baax di la ñaanal saw fan yokk lool saahir ak baatin ndax sëg dund lu am solo la ci ñoom te lii doon loo xam ne nii lu yàgg la jëleel naa way jur yow waaye ñun ci suñu wàlluk bopp rek liñ jot a dund ak yow diir bi mel na nag gudd na lool waaye mel na ne gàtt na it nag waaye lépp loo xam ne nii lu aju ci xam-xam la waaye lu aju ci yar waaye li aju ci laabire lépp gis nañ doxin wi nga ci daan doxe ba léegi tey jii nga ko gën a fonk te mënoon a mel ne ñaneen di doxin waneen di doxin te bu boobaa it du tee mu jig la ndax cër boo am waaye nag ndokk ba nga xamee ne xam nga li nga doon ca nangu koo téye te nangu koo sàmm yàlla na la ci yàlla yokk ndam saahir ak baatin ci barke Sëriñ Tuubaa ndax ndam yi moom am na ba noppi ndax mboolem ñi fi teew ak ñi fi teewul ñu ci ëpp ci ñun kenn ku ci nekk arafum xam gannaaw yàlla ci yow mi la ko yàlla jaarale am xam-xam bi ba noppi nangu koo joxe ca joxe gi nga koy joxe nga joxe ko joxin woo xam ne bi day ànd ak yéene ak pëstéef te it barke bi nga xamee ne yàlla da ko cee def ñun ñëpp ñu gisal ko suñ bopp koo xam ne kii jàng na ci yow benn téere képp da nga ci yëg barke waxuma laak nag koo xam ne kii da ngaa dem ba noppi ci ay mbiram loolu yi nag loo donn la waaye da ngaa wërbati ko donn ko it nag kon nag yàlla na loolu yàgg lool ci barke Serigne Saliou mbooloo maa ngi lay xamal ne suñu sañoon jataay bii maanaam Touba gépp dañ ko fekke wala adduna bépp dañ ko fekke waaye nag gannaaw luy dox la rek te dox moom boo gis bu ne maa am na fu mu jëm noo ngi ñaan fa ñu jëm nag yàlla nañ fa yàgg ca loola mooy yàlla suturaal ñu ba jataay bii mu doon jataay boo xam ne bii adduna bépp lañ koy seq ak ñun ndax mbooloo mi nee nañ yéene nañ la adduna ak àlaxira am nañ ci yow ak cofeel
am nañ ci yow ak bëgg am nañ ci yow yéene lépp nag dañoo bëgg sax ñaan jiitu ci gunge leen ci loolu ba li nga xamee ne moom lañ yéene ci yow ñu mën koo mottali ndax kat da nga koo jëf te nit moom lu mu jëf lu ne boo ko jësantu rek am na lu des jàpp naa ne man laa yaskuru naasa laa yaskuru laaha jooju nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ko loolu ñun ñëpp xam nañ ko kon suñu cant ci yow rëy na rayaay goo xam ne gii làmmiñ lott na ci tudd ko waaye suñu jëf itam lott na ci jëf ko jëme ko ci yow waaye nag ñuy def kemtulaay lu ñu man ca jiital ci pas-pas ak yéene waaye nag di sàkku yit nga defal ñu ak ñaan goo xam ne gii lépp luñ ci yéene def rek yàlla dimbali ñu bañ mën koo def lu kawe njorto mbooloo maa ngi lay xamal ne sëriñ Xalil amuñu kenn ku may sëriñ Saliou tey sëriñ Saliou moo nu boole woon ak yow boole googee mu ñu boole woon ak yow nag day mel ne ab batale wala woon boo xam ne bii tey jii moo ko taxoon a jóg suñu demee ba gisatuñ sëriñ bi rawatina ñu dem ba gisatuñu nag ñi nga xamee ne ñooy ay wutaayam tàmbalee ko ci ku mel ne sëriñ Moustapha moom mi nga xam ne moo jëkkoon a jiitu ak sëriñ Cheikh mii kon nag day mel ne batale gi day door a tàmbali batale gi day door a tàmbali lañ doon def lépp dañ doon jéem rek waaye batale gi mi ngi doog a tàmbali bu wér a wér a wér yal na la fi yàlla yàggal lool yal na yàlla yokk sa fan lool te wéral la lool ba li nga yéenee liggéey sëriñ Touba nga am ci lu koy seen yor ci barke alxuraan karim ñëpp a ngi maase di la sant waaye ñëpp a ngi maase di la gërëm ñëpp a ngi maase di la ñaanal kaddu gii nag dañ ko yëkkat teg ko sama loxo ma tëlee ko lool waaye nag ma jéem rek ngir yàlla ak loo xam ne nii dañ ko sàkku ci man te it nag ala kulli haal mbooloo boo ca bokkee war a bokk ca ña nga xam ne ñoo jiitu ca kanam boo ko feeñaloo ci say kaddu feeñaloo ko ci say jëf day niru na yow mbooloo ma lu ca yàqu yaa ko jiite kon nag suñu kaddu yi loolu rek lañ koy jàppee suñu Cheikh Diouf def na ci pëstéef lool moom it noo ngi koy sant bu baax a baax a baax moog suñu Cheikh naaka mi ak suñu Moussa diirub bañ ko tàmbalee ba léegi ñoo ngi coordonné ku ne ñi ngi wax ak yow kenn ku ne ñi ngi jokkoo ak yow bëgg yëf yi gën a jëm ca kanam rek na nga leen ñaanal bu baax a baax ba li ñu bëgg ñoom itam yàlla suñu borom dimbal leen ci ba barke boobu topp leen ba seen daara yi nga xam ne ña ngi ko yor di ci liggéeyal Serigne Touba ñoom ñu am ci lu koy seen jot waaye nag noonu lañ koy ñaanale mboolem kuy doxin woowu wala mboolem ku am yéene jooju kon noo ngi wàcce foofu suñu kàddu ndax xataayu jataay bi gannaaw dafa am ñeneen ñu war a jël ay kàddu la des ci addiye ji nag incha allah bu ci kanamee des na ko mën a joxe waaye daal nga ñaanal mbooloo mi bu baax a baax a baax te xam ne sax ñaan moom loo ñaan mu dal ma loo ñaan rek mu dal ma loolu du yow loolu gëm nañ ne loolu du yow kon nag loolu la ñoo ñaanal bu baax a baax a baax man waxuma la dara waaye yitte ji ñun ñëpp xam nañ ko kenn ku ci nekk du xeeb kenn loo xewle moo fay jiitu wala ba fa jiitu it moo fay mujj ca da koy booleeg alalam ak léppam loolu moom ñun ñëpp xam nañ ko yëmu ci loolu sax day woote téléphone ku ne mu di la gëstu loolu nag bu ko neexoon yooyu yëpp du ko ci fekk ndax xam nañ ne am na ñeneen ñu fi ne ñoo xam ne ñii ngi séqoon nañoo moom ñoom démb ca doxiwuñ doxin woowu yi loolu nag kon Mbàkke yàlla na yàgg lool rek waaw kaddu yi daal mu gudd mu gàtt donc koy tënk foofu rek bu ko defee ñu jox kaddu gi sëriñ bi mu jàllale ko jëlee bi wa asna xadimi wa ummati ajmain asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ki ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar di leen ndokkeel nuyoo yeeg ziar yi ñu tàmbalee ko ci sëriñ bi sëriñ Xalil di ko ziar bu baax a baax di ko ndokkeel ci jataay bi xam naa di wax rek ni ñuy sant yàlla bu baax ndax sunu borom daa mel ni sëñ bi lay wax ne lillahi xamdi wa shukri sarmada ala baqaihi wa fadli ahmada di sant yàlla ci des gi fi yàllay des muy lu mat a sant yàlla ndax dul jalal wal ikram bu fi desutoon doomu aadama ci boppam loola wàññeel lay doon ci moom waaye nag it loolu su ma ko waxee daa am lu ma ci jubloo teg mooy nun waa kër Serigne Saliou ñoo ngi sant yàlla ci iraadatu bi nga xam ne moom la jëfandikoo ci Serigne Saliou ak lépp lu aju ci moom ndax xudratu moom jëmm a ngi nii diggante tuuteeg am jëmm ak
gàtt ak am taxawaay ak rafet ak ñaaw ne fi jamono bi ak ne fi ci jamono yu jëkk loolu moom bu xudratu liggéey kii ba noppi loolu maanaam mbirum iradatu la kon nag gannaaw soob na sunu borom subhanahu wa taala mu melal sëñ Saliou ni mu ko melal taarale ko ni mu ko taarale te loola it wala ngaan ba ci lim jaboote maanaam jullit ñëpp xam nañ ñun waa kër sëñ Saliou sunu xol sedd na ci ninu sunu borom defal sëñ Saliou ak lépp lu aju ci moom kon nag sunu xol bu sedd boobu ñu ci sant yàlla ñoo ngi yaakaar ne ndol leen dana ci am kon ndol leen nag lim nuy defal ci bu sunu xol seddee ba ñu sant ndol leen loola yàlla na ca boole sunuy kilifa mu yokk fan ya te wéral cër ya loolu moom ñoo ngi ko yaakaar ci yàlla lool rafet njort nag day lu ma mënta tënk mu gàtt waaye yaakaar naa li ma jubloo junj sëriñ Cheikh mu baax mi fi jóge barki ci yër kon moom ñun ñëpp li ma si ñaan rek mooy yàlla na ko sunu borom nangul ab liggéeyam te fulal ko liggéey bu taaru bu mat sëkk yàlla na borom ful ci barkeb sëriñ bi jullit yëpp daal xam na ni sunu xol sedd na ñun waa kër sëriñ Saliou loolu sax dama ko wax waaye fi noonu ñun ak jullit yëpp sax ñoo ànd xol bu sedd boobu xëy na aw waxeen rek la li ma koy daaneele nag ndax daanaka jotaay moom mëtt a guddal li ma koy daaneele mooy ñoo ngi fii ci ëttub kii nga xam ne ci biiram la moom itamit nu ñëw di ko ziar si tabarkàlla ngir sëñ bi boole noog moom muy hamzatul wasl boo xam ne bari na loo xam ne daa mel ni moonu booleeg loola ban jël suñ loxo teg ca te it muy lu sedd suñ xol loo xam ne ña ngi cee sant yàlla bu baax a baax kon moom sunu jataay fii lu yell la te lu jaadu la it moo tax sëñ Cheikh Diouf mi nga xam ne jamono dama wax ne ko yow tabarkàlla moom lu maanaam bari na yu may dal yoo xam ne mooma bi may ñëw fi mu toll nii laa ne yow yéex gee wax ñeenti bayit dong la kii yoo xam ne bur woon moom mën naa mu ëpp ko waaye kon bu ma ko tënkee daal mooy fi ashhuril hajji tabdu fi dara nujubu min kulli fajjin li zawri sibti dil qiyami fi ashhuril hajji tabdu fi dara nujubu min kulli fajjin li zawri sibti dil qiyami mazaadu kullin min azuwaari mumtali'un min maxdi wuddin lada taamuuri munkatimi yaxda bi xadayni min xayraati man mahram lakinahu yatlubu almazida lilqisami allamta addabta yaa xalila alsalihina muttasiman billadi yardaahu dul xidami ci gàttal rek mooy ci alxaju ashhurul maalumaat ñu ci weer aj lañ ne kon ëtti bii tànneef yii fi ne la tax ma seen leen tudd ay tànneef sa maam moo leen def nii ñu mel te alhamdulilah ci niñ mel kon ay nujub leen moo tax ma ne kon ci ëtti bii ci weer yii ñu toll ay nujub a ngi fi bàyyi ko nag Saalum ak Gànnaar ak wet gu ne ngir di la siyaar si yow mii nga xam ne sunu borom la soom mu tàbbal la ci biiram ak nag lim ko booleel lépp nag yàlla na ko muurloo tam seddu gu mazadu kullin min azuwaari mumtali'un kenn ku ne bi ngay ñëw xuma gëbra la nga waxee waaye daa ala kulli xaal kenn ku ne bi ngay ñëw ndab li nga indaale moom fees na dell ak cofeel goo xam ne maa ngi ca xol ba nag nga xam ne kenn ku nekk ku mu doon ci noonu xam nga ni cofeel gi ne ci yow gi nga dencal sañu xel yi kenn ku ne xam nga ni lii ne ci yow ndax walil qalbi ala al qalbi dalilu xiina yalqaahu ku ci jàkkaarloo sa morom rek xol yi moom am na lu ñuy déyante loo xam ne rek menn mbir la mooy cofeel goo xam ne tabarkàlla alhamdulilah yaxda bi xadayni min xayraati mam maharam xam nga mam maharam defe naa moom lay wax muhammadul xayr kon moom lépp aw yiw la waaye nag moom yàlla dimbali na ko ci yiw wi mam maharam am ndax lu bàyyi ko ci moom rek aw yiw la bu dee maam xabiba laa jëm ne maam yëpp rek lépp aw yiw la waaye nag fenn fu ci ne waaye nag ci xayraat yooyu yàlla sédd na ko ci day jaar ci ku baax kii ba àgg ci maam maharam mën a jaar ci ku baax kii ba àgg ci maam maharam te maam maharam daa mel suñ fal ne woon na mooy àdd naanum wax Mbàkke defe naa kon yaxda bi xadayni min xayraati maam maharam loolu bu ma ko junjee ñu bari xam nañ li ma bëgg a wax
waaye nag lakinahu yatlubul mazida lil qisami waaye nag ba mu amee ca yiwoo ba noppi nag daa bëgg lu ca dolli ko defe naa suñu mag bi ku ne xam na ni moo ëpp kersa ku dul moom waaye wa zidni xayaa wa ahyini fi taatin ya rabbiya defe naa zidni gis nañu ko kon nag ñaari yoon yooyee moom am na ca lu doy sëkk waaye nag daa mel ni itteem mooy laxusuwaat ndax loolu Sëriñ Tuubaa jàngale defe naa ci bayit wi lahum tidaaxi baada najaaxi inda sabaxi wa masa sëñ bi nee na am naa najaax ba noppi kon li ma tax na jóg jot naa ca waaye nag bi ma amee najaax ba noppi jàpp naa ne la fa toppat ci ab liggéey mooy al imtidaax fi as sabax wal masa am naa li ma doon wut ba noppi waaye nag laxasuwaat guddeeg bëccëg ngir nekkaat ca la ma nekkoon ba am lii day mel loola jàppaan muy liggéey bi kon am na ci xayraati maharam waaye nag daa mel ni li ko itteelaan mooy loola dolli ko yàlla na ko sunu boom dimbali ci loola dolli ko ba àgg fa mu ko bëggee ci barkeb sëriñ bi tam bañ a fakkastalu ma ña deekum dog ci barke sunu Tuubaa sallam allamta addabta ya xalila salihina muttasiman billadi yardaahu dul xidami kon yar jàngale ak yar waaye nag jàngale ak yar ba noppi nag yeneen melo du feeñ ci kii yar ak a jàngale day am na koo xam ne bu la jàngalee lam la jàngal dara baaxu ci am na koo xam ne bu la yaree ba noppi lam la yar dara baaxu ci kon jàngale day am yar day am ba noppi dara du baax moom nag bi muy jàngale ak a yar dafa nekk muttasiman billadi yardaahu dul xidami kon borom liggéey bi melokaan wam gërëm daa mel noona dooga nag wa man taallama bila muallima muhaqiqin defe naa yëmul rek ci ñu wax la masala mi mu leer nii ci sa bopp ñu ne kooku muhaqiq la ci man ne ma ko jàppee ba tax na daal xam naa wax ji xaw naa gudd ëpp te tey ni ma bëgg mu mel ko melul noona waaye daal lu mën a xew sëriñ bi ñoo ngi sant bu baax tey ñaan yàlla daal lépp ngi ci loxoom ñoo ngi ko ci ñaan tey yaakaar rafet njort lool waaw sant nañu bu baax a baax wax dëgg yàlla man de jàpp naa ne ñi la sëñ bi boole wutoon ak ñoom sax jàpp naa ne amel nañ la bor ndax waaw allahuma la adur dama bañ a kii allahuma la adur waaye daal ñi sëñ bi boole wutoon yoon sax jàpp naa ne maanaam amel na la bor kon nag yàlla na sama borom dimbali ci maanaam ci kii bi rek ci tubarkalla maa ngi jégalu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu jotaay bi bu ren bi moo waral jotaay bi demee nii waaye lépp rek dogalu suñu borom la di sant xol ak xel ba si ne fet la sunu laxasaay mel na kuy doog a tàmbali ndax ana wërsëg loo xam ne bu la ko yàlla wërsëgalee dafa laa deselu dara ba ñu wërsëgalee daf ñuy jullit daf ñuy murit daf ñuy taalibe Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu wëlbatiku Sëriñ Saalu Mbàkke tànnaat jenn jëmm joo xamante ne daa bokk ci deretam ci am yar am teggin mu tànn ko wax na ne Sëriñ Saalu ñëw na ba wër kër gi sax kon day mel na kër gi fi dugg suñu borom dana la jéggal waxuma ñu ñi nekkoon xel ko mu ñenn sax waaye Sëriñ Saalu wax na ne yor na otom ba ñu wërloo bi kon nag day mel ne fii ku fi dugg sa xol war naa dal suñ xel yi doon jëmm ju sell ji baax ji yiw xol bu rafet xel mu rafet kaar-kaar yàlla na ko yàlla gën a aar ci biir ak biti di ko laabiir di ko woyof ku mën a ànd ak mag ak gone gu tilim ak gu set ak jigéen ak ñëpp la mën a àndal suñ borom itam wërsëgal ñu ko mu doon kenn koo xam ne sama diggante moom wax naa ne lu yaatoo yaatu la su ma ci doon wax mën naa fee fanaan ndax bëgg Sëriñ Saalu gërëmee tournée ba mu njëkk a def dem ba jiwaala wër mboolem ay taalibe waajuram man mii la àndal maa ngi moom kese la woon te maa ko sosoon ne ko Sëriñ Xalil saa boo dee jëmati xel koom nag ma ko yëgal ma bàyyi sama kër nekk yow xel koom ba saa boo ñibbi si indiwaat ma loolu maa ko sosoon te noonu laa ko doon defee daana yàgg xel koom loolu ngir jëmmam ji
Xelkom ne li ma jural man mii sama bopp kenn xamul nu mu toll loo sañ naa ko ndax bu la yàlla defalee leen ngëneel itam faw da nga koy biral sante ko ca fas yéene góorgóorlu xam ne lii ndimbalu sa borom la dama ci am Xelkom dama ci am tawfeex ji mag a mag ci lépp mi ngi tàmbalee ci sëñ Xalil Mbàkke mi buntu boobu ca la ubbi ko ndax moo fu masaa nekk man mu xaddal kubra fii salaati al busra téere boo nga xam lépp salaatu nabi moom laa fa doon doxal ay jamono lim ma jural nag dama ciy lim lenn rek waaye du mën a ndax jataay bi laay bañ a guddal damaa war a ñëw ci mujj li sax benn yoon rek lu mujj li mooy damaa xalaat barki dem rek laa war suñu xale bi ni bëgg a Tabaski ne ko maa ngi fii ci Daaru Sakkoor ci Xelkom mu ne ma loo fiy def ma ne ko dama fi liggéey sëñ Saalu Mbàkke ci Nuuru Daarayni mu ne ma noo koy liggéeyee ma ne ko dama bëgg a wut juróom-ñaar fukk laa soxla yoo xamante weer bu dee kenn ku ne jàng benn Nuuru Daarayni donte dana ko jàng itam nga yokk sa pas-pas ñoddi waat sa ndigg am itte ji kawe dellawaat sam xel ci sëriñ Saalu Mbàkke mu ne ma noo koy def ma ne ko bu ko dee jënn jëmm ju ne weeru jot nga jàngal ko benn Nuuru Daarayni boo xam ne Nuuru Daarayni boobee da nga koy tëju wala nga toog jàng ko ci benn jataay boo xamante ne fokk sëñ ba tàmbalee ba fa mu yem doo ci wax benn baat doo ci wuy téléphone lu dul jàng Nuuru Daarayni fa mu tàmbalee ba fa mu yem ma soxla woon ci téeméeri juróom-ñaar fukk tolloog mu yaa mayin far ma am fa ñaar téeméeri sëñ ñoo xam ne ñu ngi jàng Nuuru Daarayni kenn ku ne jël naa soo tur dëkk ba nga dëkk sa téléphone ak quartier ba nga dëkk ba ma ci noppee ajjuma jee weesu ci gannaaw ji jiitu Tabaski gi laa ànd ak seen Cheikh Gueye Farata ànd ak sëñ Baye Lay Silla ñu dem sëriñ Cheikh Mbacke rahimahullah wa radiyallahu anhu toog ak moom ma leeral ko liggéey bi li ma indi Xelkom sëñ Cheikh Gueye mi ma njëkk a xamanteel ak fa ma jaare lépp daara ji ma nekk ak ni ma liggéeyee Nuuru Daarayni ni ma ko sosee li ma ci yéene lépp jëm sëñ Saliou leeral ko lépp ba dara desu ci seen Cheikh sant ci lool gërëm ci lool am ci xol bu sedd guy ci liggéey boobee fukki fan ak juróom la doon kese seen Cheikh Mbacke radiyallahu anhu jóge fi kon man bokk naa ci ñi mujj gisee ak moom ak ñi mujj wax ak moom ca loolu lépp ci àndam ak seen Cheikh ngir jëmm yàlla kese lu waay di def na ko def ngir jëmm yàlla ndax ba may ànd ak seen xalim itam jëmm yàlla kese moo tax mu àndal moom boobu liggéey itam ba ma ko yëkkatee mboolem koo xamante ne bokk na ci waa kër Sëñ Saliou ku mel ne Sëñ Cheikh Gueye mi bokk na ci Nuuru Daarayni bi sëñ Daam Xuma mi ngi ci maanaam sëñ Tafsir Faye sëñ Cheikhouna Ka maanaam daal moo doon lim sa bàyyi si la ñoom maanaam mënumaa lim lépp ci gàttal waaye li ci nekk ci magi taalibe bi ak ngoley taalibe bi kenn xamul duñ toll ci Nuuru Daarayni boobu wër na dem na Ndar ñaar téeméer daal am naa ko ci gàttal te loolu ab tàmbali la ma fas yéene ko wéyle liggéey ko mu jëm kaw in jëm yàlla te loolu muy jóge sëñ Xalil Mbàkke kere ba ko sëñ Saliou gërëmee ngërëm lu mat sëkk nag ba jàpp ne ko damaa bëgg ndax ndaje mi day ndaje waxoon nañ ko daaw day ndaje moo xamante du daara alimul xabir kese wërta doon daara jooju daara yi yëpp la war a doon ak ko mas a jaar ci loxoy sëñ Saliou radiyallahu anhu ndax sëñ bi da ko moom mu ñëw mu ne ko wërëm mboolem daara yi la ko wax daara ju ne nga nose ko daara ju ne am benn jàngalekat am jàngalekat yoo xam ne ñoo koy jiite mbay mi am ko jiite lenn lu am ko jiite loolu ko sëñ Saliou mu wër mboolem Xelkom daara yëpp te wër gu mu ko doon wër keroog maa ngi moom ñoo àndoon fajar leen jóg min wi leen egsi fii ñu wàccim sama kër kon day mel ne dama leen di leeral sama diggante rek ak li nga xamante ne sama diggante ak ba ma ànd ak seen Xalil ak Mbàkke mi ak léegi man lim ma jural bokkut ak daayira kaamil Maama Anta Sali Mbàkke mi nga xam ne at bu jot weer bu jot kon ku ci aju da nga wàcceel Maama Anta Sali Mbàkke benn kaamil ngir jëm yàlla te loolu am naa ci 4 téeméeri sëñ daara ak juróom-benn fukk te lu ci bari ci ñuy toog nii mu ci tàmbale ci jëmmam ji moom da cee bokk ca bokk gi mu ci bokk lu jafe la ndax dafa néewaa dafa dëddu cosaan ci gàttal daanaka am njaayeen boo xam ne day wax ku mel ni xalifa bi sant Mbàkke am njaayeen wax ak moom jiite njaayeen ba mel ne mooy njiit la sëñ ba mel ne da caa bokk nekk li may bëgg daal xam ngeen ko ci gàttal
am jaayam daaw jiite yenn yi Mbàkke bokk ca ñaare du cosaan daa ci gàttal xam nga li may bëgg wax ci biir moom da caa bokk sëñ daam xuma ñoom bokk sëñ Cheikh Gueye sëñ Tafsir Faye sëñ Mor Cissé ñoom sëñ Cheikh naa maanaam sëñ Cheikh Diouf ñoom maanaam daal bu ma doon lim danaa lim lu baree bàyyi lu baree bare kon loolu itam li ko waral boobu liggéey ci liggéey boobu itam liggéey la boo xamante ne wax dëgg yàlla dem naa ba jox ko sëñ Bassirou Mbacke moom sëñ Abib moom moo jiitul daayira boobu itam maa ngi ko sëñ Fallu Mbacke sëñ Mouhamadou Moutala maanaam loolu liggéey la boo xam ne mi ngi ma ànd gi ma ànd sëñ Xalil Mbacke mi maanaam loolu jural dama ko moom na ko doylu la doylu yàlla xam na ko sëñ Xalil Mbacke dafa doylu ànd maa ngi moom ba Guinée Bissau ak Seexuna Ka mi kere ba mu demee waa Guinée Bissau xam nga nekkoon daal di Sine Saalum danoo yurub groupe danoo daal di woote ñu nekk ci digg àll ba danoo daal ñëw fekk ci capital bi kere ñu bari jooy noonu fa ndax nee na ko yow sëñ Xalil ñun ñi nekk fii dañuy namm waa kër Sine Saalum rawatina sa jëmm ji dañ koy bëgg namm ko ba dul xamante ne teg gi nga teg sa tànk fii maanaam yóbbu na àjjana te mosuñoo am lu gën a rëy mel na Sine Saalum Mbàkke moo fi teew ba ne ko nag at mu jotati ñoo ngi sàkku si ngir jëm yàlla nga ñëw teew si fii ñu suñu xol mën a tooyaat fees dell ñu mën a doxaat ba gën a mën a góorgóorluwaat waaye boobul fa gëj loolu doy la ci xam naa ne gars yi lu mën lépp def na ko ak fan jaar fépp fan jaar Tamba ak fan jaar fépp maa ngi guddal daal ci gàttal lim ma jural rek la ak lim ñu jural ndax ànd bii damaa sóobu ci biir man sóobu ci sóobu goo xamante ne gëm naa ne ni ma ko waxoon lépp lu waay di def na ko def ngir jëmmi yàlla tabaarkalla suñu borom gàttanu ko man xam naa noo gàttanu ca gàttanu googu sëñ Xalil Mbàkke mi la ma ko suñu borom jaarale moo tax ma koy seede te man suñuy maam ak suñuy baay ñëpp sëñ Fallu Mbàkke mooy seenu sëriñ waaye sama sëñ Saalu nag damaa toog moom am bi ma doon wax ak moom boo noppi mën a yor sa baay damaa amoon moom kullëre mooy ki ma njëkk a teg ci fas di ma yóbbu Saalum ba tudd dëkk yi bari mbul laa ci jot a teewlu kullëre googu ne dama ko dekkal ci sëñ Saalu Mbàkke ndax loo gis itam day am cosaan loo xam ne da koy waral moo tax mu fas yéene ko liggéey ànd koog mboolem ñi nga xamante ne jaar nañ ci daara ji si Motaar Fay maa ngi lay nuyu di leen ndokkeel bu baax a baax ci sa taxawaay yooyu itam ñëpp ñi fi teew sëñ Xalil ñi fi teew ñi ak ñi fi teewut ci waa Xelcom yi ñëpp damaa jaxasoo ñoom ba mën leen mburoog suukar yàlla xam na ko bu leen ñu fàtte ci ñaan li ci des mooy sëñ Xalil nan koy ñaanal ndax ñaan da cee bokk ci mbir yi ànd bi baax na lool rafet na ak yëg gi waaye jëmmi sëñ Xalil Mbàkke yàlla na fi yàgg te wér suñu borom sàmm ko ci biir ak bitti ak njabootam ak lépp lu waay man ci lu baax di ko ñaanal ku ko def day mën nga cee dajeeg mbégum sëñ Saalu Mbàkke ndax damaa ànd ak Seexuna Ka dem suñu xalifa mu togg si bari ñoom mu ne ban deen ndongo yu ndaw suñu fal def leen daal dugal ci bloc di leen jox ceeb am mag ñi ñëw di lekk ca ceeb ba ñu ñëw wax ko sëñ Fall ne ko sëñ Fall mag ñi boo tibbalee ceeb dañ koy lekk sëñ Fall ne ana mag ñiy lekk ceeb bi ñu tudde ko tur mu woo leen mu ne leen ndax ñoom bu ñu lekk sama ceeb ba noppi dana ma ñaanal ñu ne ko diw ak diw ñoom bu ñu lekkee ba noppi dana ñaanal mu ne kon ñoom bu ñu lekkati sama ceeb man koy lekk sama ceeb da nga may ñaanal ñaan gi de sëñ Saalu daana sàkku ñaan itam ba sëñ Seex mii fi jógee fekk naa ko la kon am lu ma ko doon leeral ci ay ndong yu ma jëloon Casamance andi leen ba ma noppee dafa tàlloo xëy na ñaanal ma te xam naa ne loolu moom ab masala la rek waaye nekkul dara ji yoo xëy sax ndax ñaan moom gannaaw dafa bokk ci jaam yàlla yi gën a màgg ci yàlla du ko delloo ci jaam yi ñaanam mbokkum jaamam kon nan ko ci boole ngir jëm yàlla tabaaraka taala maa ngi nuyu soxna sax soxna Maam bu Saak soxna Aminta ak ñëpp rek di leen dokkee seen taxawaay seen yar ak teggin kër gi sama kër la ndax ñaari soxna yi ñoo bokk benn maam ñoo bokk benn maam dem soxna Maam bu mi ci kër gi ak soxna Aminta mii ñoo bokk benn maam diwaan si la sama maam dafaa nekk mooy itam ñoo bokk benn maam ci gàttal rek laa ko mën a tënkee ñoom itam ñu yaru ñu baax ñoom teggin ñu yiw ñu kenn yóbbu ci genn wet yàlla xam na ko yàlla na yàlla gudd fan yi wéri tiir yi barkeel yëngutu ak dal bi ànd bi yàlla na yàgg lool liñ ci seen tijjee nga leen nan ci rafet njot xam ne def na dajeeg moom mënta ndax day yàllay kese di sëñ bi kese allahumma salli wa sallim wa barik alayhi xol bi dafa sedd lool
sëriñ bi sëriñ Cheikh Diouf daa wax ni nee na mbooloo mi ñi ngi lay baalu àq loolee nag la tax mu wax ko day loo xam ni fu sari la ko jële nee na mbooloo mi ñi ngi lay baalu àq nee na àq ji ñu lay baalu nag mooy kenn ku nekk ñoom def nga ci ñoom loo xam ni nee na xam na ni bi nga koy def ci ñoom daj nga ci ay coono te amaana sax ñoom ba nga koy def ci ñoom xamuñu sax ñi ëpp ci ñoom xamuñu li nga doon def ci ñoom lan la ba da nga leen daan neexal sax nga def ko ci ñoom kon nee na àq jooyu ñooy dañ la ko ameel kon nee na ñi ngi lay baalu àq ci turu mbooloo mi yëpp te damaa toog nga wax ma dégg ndax man Serigne Tall mi may àndal xam na li may wax yu bari bari samay waxtaan ci delluwaayu Serigne Xarit rek laa koy jëmee li wolof Njaay di wax naan wala li xale naan diw rek laay topp waaye man moom rek laay topp léeg-léeg sax ma werante ak seen taara dara ma ne ko lu ci Serigne Xarit wax rek man loolee doy na ma waaye ma dégg moom mu wax mu ni Serigne Cheikh Béthio daa am lu mu liggéeyaloon Serigne Saliou lu mel ne ab bâtiment bi ko Serigne Saliou dalal la wax leen neen ñaar leen seex bi nee na moom yi mu ne ka mbaa kat moom boo ñu defalee li nga ko defal waaw sëñ Bass Xelkom wax ne ko boo ko defee li nga defal kat daañu mën a tabax mu ne ko yéen a ngi tabax da ngeen a bokkul ngeen te daan ne ko yéen nit ngeen a tabax waaw kon nag Serigne Cheikh Diouf nee na nit googee sëñ Saliou dana ñoom bokk nañ ca tabax boobee kon nag nee na ñu ngi lay sant ci loolee di la ci gërëm nag di la ci baal wax kon Serigne Makhtar Faye bisimilah mu ne jege si ni mu daal di yëkkati ay kàddoom. barakaatu ginnaaw bu ñu sant yàlla subhaanahu wa taala di julli ci ngën gi bi def sallallahu alayhi wa sallam di sant Cheikh Saliou di ñaan sunu borom yokk ay leeram te dolli na ko fayal ñu ngi ñaan Cheikh Mouhamadul Mountakha sunu borom yàggal ko fi te moo ànd ak wér di ko ñaanal njabootu sëriñ bi yëpp naa di siyaare bu baax nag sunu sëriñ bi fi teew muy sëriñ Khalil Mbacke di ñaan yàlla mu sut maamam yu teddee aw fan te la sëriñ Touba sedd sëriñ Saliou itam ñu ngi ñaan yàlla bu ko ci kenn ëppale li sëriñ Touba sedd maam Thierno maamam ji itam yàlla bu ko ci kenn ëppale ko ñaanal mu ànd ak fan wu gudd ak wér te liggéey bi itam lépp noo ànd ko ak moom xam naa waxtu yu mayewu ko sax waaye dañ cee am ndigal jataay bi day jataay boo xam ne li ko waral bëri na waaye ku ko xool mën nga cee jàngate ne siyaare la ngir ñaar ba ci jëkk mooy wa kaana abuhuma saalihan ba ca tege mooy wa allamaka maa lam takun taalam muy ne dañoo siyaare si sunub sëriñ di sunu doomi sëriñ sànq rek maa ngi koy wax sëñ Cheikh Diouf ne ko Chérif Habibullah dama mas a toog ak moom mu di ma firil wa tilka xujjatuna aataynaaha Ibrahima daal ni ma ku sëtoo ci góor ak ku sëtoo ci jigéen ñooyam benn atte ndax boo demee fa mu tudd yonent yi ba wa min zurriyatihi Daawuda wa Suleymaana wa Ayyuba wa Yuusufa wa Muusaa wa Haaruuna wa kazaalika najzil muhsiniin wa Zakariyaa lu mu ca teg wa Yaxya wa Iisaa nee na ma yonent yàlla Iisaa ci jigéen la sëtoo te ñoom ñooñee ci góor lañu sëtoo waaye ba mu ca agsee kullu mina saalihiina la wax ñoom ñëpp la bokk boole àtte ba ña sëtoo ci góor ak ña sëtoo ci jigéen te boo xoolee yonent yàlla Iisaa la njëkk a tudd ci Ilias te Ilias ci góor la sëtoo ne ma it ñoo bokk wa kullan faddalnaa alal aalamiina ñoo bokk itam wajtabaynaahum wa hadaynaahum ilaa siraatin mustaqiim kon Serigne Saliou lañu siyaare si te loolu bu laa jublu ci rek wa kaana abuhuma saalihan mooy benn bi beneen bi ci des tam muy ku la jàngal ay dongo yu jóg di siyaare si seenub sëñ daara boo xam ne ba mu leen di jàngal kenn fayu ko kenn joxu ko àllarba muy njàngale moo xamante ne man nga ne ci ndigalul Serigne Touba laa ko amee Serigne Touba ko digal Serigne Saliou digal ko muy càll gu gàtt Serigne Touba digal Serigne Saliou mu digal la ngay jàng ci moom kon yaakaar naa la nga fa amee man nga ne kooko nirooliwul rek yaa ko ëppale loo am te mu joxe loo xamante ne ci ay at yu bëri la ko dajale ci tumuranke gu méttee métti te bam la koy jox ma ngi la koy jox ci biix deex yaali bilaa bukaay loolu Serigne Saliou waxoon ne ku munta bàyyi dóor yi bàyyi jàngale meek ko gënal ci anam googu la leen ko joxe ba mu àgg kon day mel ni jataay bi yàlla na jóg sol dalli weñ di dox ba mu jeex takk ngir fekke ko wax maa ngir bokk ci ñi koy sant si ndax boo xoolee
Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lu yàlla bind wax nañu ci darajaam la ko bindee te keroog ba ko Seydina Jibril di wax iqra jàngal mu ne ko maa ana bi xaari du ma jàngkat fam jaar ak moom wane na darajay jàngalekat loolu Seydina Jibril bu fekkoon sequñum njàng ñoom ñaar dara jaralu ko te saa yiñ ko nettalee Seydina Jibril aw tàggalee doon ci moom kon yaakaar naa dayob jàngalekat kenn xamul nu mu toll rawate na nag ku la jàngale ci ndigalul Serigne Touba dégg ngeen bayit ba ci sëñ bi wax ci nax ju uqaddimu ustaadi ala xaqi walidi wa in kaana lii fi lwalidi l birru wa lutfu fa hada murabbi ruuxi wa ruuxu jawharun wa hada murabbi l jismi wa huwa lahu sadaf ginnaaw aqi waajur ak aqi waajur ni mu toll ci alquran nga xam ne fal yafalil barru ma shaa fa innahu fil janna wala yafalil aqu ma shaa fa innahu fi naar yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na ki baax ci waajuram na def lu ko soob bu faatoo dem àjjana ki jàmbu waajuram na def lu ko soob ci jaamu yàlla waaye du tee bu faatoo wal xiyaasu billah sawar la jëm su yàlla tuddee ne wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaanan teg ca ne bu ko kenn bokkaale kenn teg ca ñaari waajur su demee ba sëriñ bi indi fee ne nett li koo xam ne nee na aqi sëriñam bi ko jàngal lay jiital ci kaw aqi ñaari waajuram kon aq sëriñ rëy na lool yaakaar naa kon siyaare bi day mel ni def nañ ko ci anam goo xamante ne man nga ko wutal cëslaay lu nekk ci diine mooy ne lislaam gërëm na ko yàlla gërëm na ko yonent bi itam gërëm na ko te sëriñ Saliou itam mën na maa wat ci yàlla ne gërëm na ko waaw ndax moom mii ci njabootuk sëriñ bi la bokk kenn ku nekk xam na ni mu demee ak sëriñ bi te am na ñoom ñi lu leen sëñ Tuubaa sedd ci liggéeyam bi loola itam jàngale ca la bokk waaye nag jamono ba mu ko doon def bëri na ñoo xam ne tey jii suñ ko ca doon def mën naa bañ a àgg foofu mu àgg te itam li ngeen fa jëlee ba ilaa yawmi du jeex kon mën nañ ne du waa daarul alimul xabir rek daarul alimul xabir yaatu na ku jànge ci yéen kooku ku jànge ci moom ba yomal xiyaam daarul alimul xabir la jànge te lépp ci moom la bàyyeekoo kon yàlla na sa borom lafal ko cat te ñu yàgg fee ñëw yàgg ko fee fekk di ko man nag sama diggante moom day sama sëriñ ndax ay maamam ñoo doonoon sama sëriñu maam boole gi leen sëñ Saliou boole woon tam amut fu mu yem ndax maam Thierno ña ko sëñ Tuubaa boole loon ba fii nu toll mooy seen sëriñ te bi sëñ bi ñibbisee kenn delluwaatut ci moom te sëñ Saliou déggaguma ñaar ñum boole ne leen ci daara ji laa leen boole bu daara ji jeexee jeex na kon day mel ni diggante bi moom day dappetu kon yàlla na yàlla yàggal ko fi yàlla yokk wér gi yokk man gi yokk barke bi yokk njaboot gi te lafal ko cat barkeb Serigne Saliou maa ngi jégalu nag kàddu yi asalaamaaleykum wa rahmatullah wago suwaat tafarluwaat ngir bëggam la gën a gën danoo fasoo féete ci yow di la liggéeyal lu gaaw ci yoon wu sell wi nga aw ngir bëggam la gën a gën def na la ngay sunu weeruwaay di sunu ndey di sunu baay di sunu lépp fépp waay fàggal nu yow la gën a gën noo ngi fi yow di la bayal di jàngale di la wayal boole ca nag sax si ndigal ndax lii ñu am la gën a gën footal nu xol yi ba mu set dindil ci ñun li di tawaat te bu ñu tiit te bu ñu rot te nanu am la gën a gën waxal nu bur yàlla mi doon Sëriñ Xalil waxal nu bur yàlla mi doon abbo tayor kun fa yakoon mu jox nu cër ya duuna duun tërë ya rëy ta doon ya gën def nan la ngay sun aaruwaay Mbàkke la fal nu bat bu waay ak làmmiñ ak luy lore waay ñani fexeel kon du nu gën tabun ñi bee nanu étage yu rëy ta ami paas yu lewa lew ta dem France bokku ca gaay ya gën a gën tabun ñi bee nanu étage yu rëy ta ami paas yu lewa lew te dem France bokku ca gaay ya gën a gën képp ci ñun na dëkke taax mu rëy ta bum sollu ñu daax tawaa këram bun añee laax nani añee la gën a gën def nañ ko addiyee Serigne Khalil lii na moo ko way Serigne Saliou ñu ngi koy ñaanal yàlla na fi yàgg te wér dafa mënta ñàkk rek ñu barkeelu si jotaay bi waaye yaram bi tey moom sutante na ñoo ngi siyaar sunu baay ndax ñëpp suñuy waajur lan suñuy kilifa lan sëñ Mor yaag Baye Bo ñu ngi leen ñaanal sëñ Cheikh Diouf sëñ Cheikhouna liggéey bi seen liggéey bi rafet na ak mboolem ñu ngeen ko àndal Baye Daam Xumba
yal na yàlla taxawu leen saayro baat nan ak mboolem ndaw ñi ànd ak yéen seen taxawaay bi ngeen ànd ak sëriñ bi rafet na lool kenn amul seen fay xanaa kay topp seen ginnaaw rek di leen roy yal na yàlla defal leen jàmm bisimilah sëñ Mandiaye